dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy waxee bu fekkee gan nga si chaîne bi bu fàtte abonné bés cloche de notification bi. li gën a fës si xabaar yi bokk na si Bassirou Diomaye Faye président élu tekki na ndombal tànkam si bànqaas bii di parti Pastef. moom nag moo nekkoon li nga xam ne moo di secrétaire général du parti patriote africain du Sénégal pour le travail et la fraternité. Pastef li waral nag lu ni mel mooy sartu parti bi day tere boo nekkee li nga xam ne nag moo di président de la république ngay yore ndombal tànk si parti bi. lu ni mel nag moo waral moom mi di président Bassirou Diomaye Faye kon bokkatul si parti bi nga xam ne nag moo di parti Pastef. jamono bi nga xam ne nag amoon na fa ndombal tànk boo xam ne amoon na ko fa moom mi di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xamee ne nag nekk na lii di président de la république du Sénégal kon dafay teg ci ndombal tànkam ndax sartu parti bi moo ko mayewut. moo ngi noonu kii nga xam ne nag moo di Paul Biya président Cameroun moom nag bi mu faloo président booba kii di Bassirou Diomaye Faye moo ngi am ñaari at te ba tey mu ngay gouverner ay atam toll si 91 ans moom mi nga xam ne nag moo di Paul Biya mu nekk mbir moo xam ne doy na waar lool. ñu koy faral di gis si Afrique daal moo ngi noonu boo ñamee nguur daal da ngay yaakaar ne moom nguur bi moom yow rek yaay boroom keneen waru koo mos. ñuy ñaan nag suñu président bu bees bi di président Bassirou Diomaye Faye lu ne mel bañ koo dal daal di gouverner Sénégal ni mu jaare yoon. moom président commission bu CEDEAO mooy ndokkeel na moo ngi noonu daal kii di président Bassirou Diomaye Faye président yu bare bari ñoo ngi koy ndokkeel di ko féliciter comme nu ni mel ni ko kii di Macron defee woon ak yeneen président. Macron moom tàllal na ko loxo waaye nag sénégalais yaa ngi xool ba xam moom président Bassirou Diomaye Faye naka lay liggéey ak kii di Macron président bu France. li nga xam ne sax wax na ko moom président Bassirou Diomaye Faye si discours bi nga xam ne amal na ko mooy que ne Sénégal daal dinañ liggéey ak ñëpp ku bëgg ñu liggéey ak yow dinañ liggéey yow mais gagnant lay doon. waaw mais nag doo ñëw rek bëgg a jël lépp aaki moo ko da ngay gagné ñu gagné si loolu nag moom la Sénégalais di xaar.